waaw Cheikh bi maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax di la jaajëfal xam naa moom baax nga loolu waaye sant wi rek a ko yàq Diouf moom mënoon ngaa sant Faye xam nga Dioufee nii moom xam naa ni ñu ngi xaar état bi wàññi mburu mi ak ceeb beeg voilà yee ca aju diwlin nekk yooyu yéen moom bu nu wàññee yooyu rek moom seen xol day daal di sedd waaw lu am njariñ la de gerte lu bokk ci yi faj la te lu bari nag daanaka gerte li ci ëpp solo te gën a mën a faj nun dañ koy sànni muy xott yi ndax ñun li ci ëpp doom bi rek lañ soxla muy kemb bi waaye gis nga xottu gerte bu bees maanaam boo buddee gerte bu bees bu mu wow nag boo buddee gerte bu bees wala nga déqi ko xott wi nii nga xolli ko jël xotti gerte yi def ci ndox yàllandi ba suuf si dañ nga jël lu tolloog baraadam ndox tàngal ko ba ndox mi bax nga wut ndab def ci xotti gerte yi sotti ci baraadam ndox bi ub ko bàyyi ko ba sa yaram ñime koo naan maanaam ba mu sedd daal ba nga mën koo naan nga naan ko gis nga hémorroïde bi nekk sa biir bu ko fa fekkee tipp dagg la koy def te beneen bi ci des mooy day raxas sa biir jàngoro yi biir du la yomb hémorroïde moom fu mu ko fekk da ko fay jële moom rawatina bi nekk ci biir da koy jële ballonnement boo dee am ballonnement soo defaree loolu tey nga bàyyi ba mu am semaine nga defaraat àdduna dootoo ci am ballonnement àdduna lépp lay raxas ba mu set wicc ndax kii ballonné dafa am hémorroïde te moom bu fa fekkee hémorroïde bi nekk ci biir da koy dagg boo ko naanoon tey ci guddi gi boo defaroon loolu tey ci guddi gi nga naan ko boo xëyee suba nga dem ci douche bi boo demee toilette di nga xam ni man lii di génn ci man daa nekkoon ci sama biir waaye bokkut ci man boo bàyyee ba mu am semaine nga defaat ko incha allahu rabbi hémorroïde doot la sonal te dootoo ballonné mukk beneen bi ci des mooy scientifique yi sax dañoo wax ni boo ko defee benn yoon ci sa dund doo am cancer sa biir doo am cancer mukk beneen bi ci des mooy xottu gerte boo jëloon xottu gerte day faj li ñuy wax góomu robaale boo jëloon xottu wi nii tey bu bees bi nga xolli ko jël teg fee ëreen bi jël xott wi dëbb ko ba mu mokk ngay dëbb di lay ba mu doon sunguf soo xam ne nii boo ko tegoon sa làmmiñ mën naa seey sunguf su mokk waxuma nag sunguf su am ay gravaay soo amee góomu robaale nga raxas góom bi ba mu set jël sunguf sa di ko ci suy yàlla xam na ni boo ko jàppoo noonu bala moo am ay bis góom ba wow koŋ da koy faj ci kaw faj ko ci biir ndax góomu robaale moom cancer la rek te xottu gerte moo ci gën a aay moo ci gën a gaaw góomu robaale cancer la te xottu gerte moo ci gën a gaaw boo ko liggéeyee bu mu nekk sunguf ngay raxas góom bi ba mu set di ko ci suy saa yoo ko ci suyee da ngay gis day wow ba teg aw àkk day dem ba àkk wow day deñ ba rot nga raxasaat suyaat defaat ko ci incha allahu rabbi bu neexee suñu borom góom ba dina wow ci biir wow ci kaw te boo amee hémorroïde moo ci gën a gaaw parce que ñun suñu garab yi hémorroïde yi ñuy defar nii am na ci yoo xam ne nii dañ ciy defaate xottu gerte bi dañ koy composé ak moom xottu gerte bari na lu mu mën a faj naa yem foofu rek waaye bari nay njariñ lool moom xottu gerte waaw bari na ci yooyu voilà naa noppi sax ndax am na ci loo xam ne nii dee su ko mën a wax ci groupe waaye daal xotti gerte moom bari na ci yoo xam ne ni mën nga cee def miracle nit ki yéemu lool te fekk xottu gerte dong nga ko defaree